gannaaw bi nu ñaanalee Cheikh Mouhamadinil Mountakha Mbacké xalif général des Mourides ñaanal a Cheikh Ahmadou Mbacké ibnu Serigne Cheikh Salihu Mbacké waaye di ñaanal rakkam Serigne Moustapha Salihu ak mboolem ku bokkal Serigne Salihu di nuyu sunu bunt Cheikh Mouhamadinil Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Sidil Mukhtar ibnu Cheikh Mouhamadul Lamine bu ko defee dañuy barastiku ci région bi ak département bi nga xam ne mooy Louga te nu bàyyeekoo fa muy Njambur ànd ak jëwrinu liggéey bi mu ne sun kanam muy Serigne Ibrahima Dramé waaye fële ca Ngumba Serigne Gora Diang toftalu ci moom waaye fa tabarakallah kii wax ak yéen ci kaddu gi di ndongali Serigne Modou Diop Baara Yabbutil Diop nu bàyyi ci xel bu baax xam ne fii nu nekk tey mooy Daaru Salaam Maodo Murit ci tool yi nga xam ne mooy Daaru Tanzil noo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ban ko jëfee daaw mu yegg ren yàlla may nu wér nu fekke waat ko ci jàmm waaye damay wax ne pàkk bii ci tàll gi waaye ci wéet gi soo fi ñëwee ak képp ku fi ñëw da ngay xam ne liggéeyal yàlla rek moo la fi indi liggéeyal yàlla nag alxuraan waxoon nañu ko ma tuqaddimu li anfusikum min xayri tajidu indallah ba aya ba jeex ndax li ko waral mooy alxabru sunduqul amal coffre-fort bu mag bi mooy bàmmeel te lii buñ ko liggéeyee fu mu jëm ci jàkka yi ci daara yi corniche bu gën a seer ci réew mi soo ko xoolee Serigne Cheikhoum Serigne Saliou def na fa juma dongam yaa ngi jàng lépp mu leen di dundal fayeeku ci kenn kon ku mu woo Xelcom nga ñëw yaa ngi tabax daara yaa ngi tabax juma waaye loolu da caa yemul de pas-pas ji ak yéene ji ak sori ji fii ci Daaru Salaam Maodo Murit nga xam ne da ngay ñëw ba Xelcom doog a fobuwaat dawaat lu mat ay juróom-ñett fukki kilomètre doog ak si ci pàkk bii kon pàkk bii mbégte la tawféex la ju rëy kon noo ngi sant yàlla bu baax di julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam ne pas-pas bu fi waay mën a andi te fas ko fi boo ñëwee da nga ko fi am insha allahu tabaraka wa taala kon lu fi waay bëgg na nga ko fi fas man Xelcom dama ko seetlu isee ko lu ne ma nattu ko fi sunu borom wan ma loola kon nag nanu xam ne képp ku fi ñëw na nga yokk sa pas-pas nag dafa am solo lool ci nit ki mooy li ngay liggéey nga xam ne liggéeyal yàlla nga koy defaloo ko kenn ndax nit ñi kat kenn mënu leen a nax waaye Serigne Cheikh moom naxul kenn nit ñëpp da leen a ñod di jëme leen ci yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba Khadim Rasoul wanewul boppam ci dara wanewul darajaam ci dara yal na yàlla guddal fanam te bàyyi ko fi ñu yàgg ñëw Touba Darou Salam Maodo Murit incha allah bu ci kanamee danañ yaatal waxtaan wi ndax weer wi am na solo date bi biñ ñu woo démb nu wàcc Darou Salam Maodo Murit muy le 24 am na solo ki nu woo am na solo liñ fiy def si am na solo kon wenn njam la wenn sànni la wu njam ñaari picc wenn sànni la wu jam ñaari picc fii daal fi la ñuy defaroo fii daal ku fi ñëw dootoo yàqu fii mooy Touba Darou Salam Maodo Murit daara yi nga xam ne mooy Daaru Tanzil ci njiital Serigne Ibrahima ak mboolem ku jóge Louga ren nag lu rëy daam ci liggéey bi da ngay seet ku sëf juróom-ñaari oto ay biis ak i camion te mbooloo wa des fa bëgg a ñëw ñoom ñëpp ñu wàcc si tey fii ci Touba Darou Salam Maodo Murit tool yaa ngi nii foo xool rek seen nit liggéey baa ngi noonu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu si mbàcc mi doo mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen di jaare waa Baolactu sëñ Mbay ak sëñ Sawru di leen jaare baax sëñ Mbàkke di defal taxawaay bi ak ànd bi ànd liggéey bi nga jëm sëñ Saliou di ñaan baax sëñ Mamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu ànd ak wér di ko ñaanal sëriñ Cheikh Saliou
di ko ñaanal mboolem njaboot Sëñ Tuubaa yëpp di ko ñaanal sëñ Abdou Modou Mbène Fall sa borom yàggal ko fi delluwaat di siyaare baax si Ibrahima Dara mi ma fekk ci liggéey bi nag day liggéeyum ngërëm di liggéeyum ndigal mu bàyyi ko ci Serigne Cheikh Saliou da ko ne xam ne Xelkom Sëñ Saliou Mbacke moo ko daan taxawee bu mu fi jógee Sëñ Cheikh Saliou yeesalaat ko yaatal ko ba mu yaatu liggéey bi dox si baag si Louga si Ibrahima Dara mi ci mbaaxam yaatal ko ba mu dugg ngumba ma nekk fa jëwriñ ja ñu ànd liggéey bi 2009 ba nëgë ni ñooy ànd liggéey bi fii nag day pàkk boobu si ne pàkkum ngërëm la dama ko wax Sëñ Saliou Mbacke jamonoom ca Xelkom rek nga daan dégg waaye jamono bi Touba Darou Salam moo doon ngay dégg ndax Sëñ Cheikh Saliou daa wax ne képp xam si ne ñëw nga Xelkom mën naa seet na murid nga te wax na ne lépp lu fay fas bu dee lu yàlla gërëm la saa borom dina ko nangu muy pàkk boo xam si ne wax dëgg yàlla ñu koy àndal ñëpp muy mboolem ñi ne àndal di tudd sa tund ngumba ngir al ko wër su ma limee damay jum ak jëwriñ ak kilifa yi ak ñi leen yabal ñëpp ñooy leen sant di leen gërëm te xam ne liggéey bi ni nga ko waxee rek liggéey bi Sëñ Cheikh Saliou la kon nañ ko ànd ngi jëm Sëñ Saliou fas yéene koo liggéey ku ne xam ne bu ñu jógee ci ngóom mi dañu ñëw ci lapp mi jamono mi ni ngi ci lapp mi muy lapp gerte gi jëri ko roñ ngooñ mi yóbbu ko bu ñu jógee tamit ñu ngi indiwaat dugub ji sa njàmbur fas yéene ko cere delluwaat ko ci liggéey bi kon sëñ Mbay daal loolu daal mooy li nga xam si ne moom mooy liggéey bi wax dëgg yàlla ñu ngi ci tool yi tamit nag ànd ko si Ibrahima ak ni nga ko waxee rek mbooleem rek yéen sëñ Mbay ak suñ jëwriñ ji sëñ Cerno muy jëwriñu Kër Mbaalo wax dëgg yàlla di jàmbaar ñoom ñëpp di ay jàmbaar damay bañ dugg ci lim bi ak sëñ Mbàkke ñoom ñëpp di ay jàmbaar wax dëgg yàlla ñun nag damay wax saa su nekk rek suñuy woote yéen a ñëw pas-pas ndax yéen a ñu jiitu tool yi yéen a ñu mujj ci tool yi te kii fay kenn la mooy Sëñ Saliou kon yàlla na yàlla booy fay ñëpp barke Sëñ Tuubaa moom daal ñoo ngi woo ñëpp daal mboolem tund ngumbal ko wër ñoo leen di woo di siyaare baax sëriñ si sëñ Baara sëñ Madiop Baara di ko siyaare dig njàmbaaram bu kilifa la xat na lool ndax ku ne xam ne jamono yi la taxawal daara ñu mag ubbi ko fas yéene def xaalis bu takku waaye lépp da ko faa bàyyi ngir ñu fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa waaye ko xam maamam ak maam ya nii lañ meloon bu Sëñ Tuubaa daan soxla daaw ñu bëgg dara loolu li yitte ji daa sotti kon foofee la nekk rek ñoo ko sant ko gërëm te xam ne kere bi ma ko soññee la dama jur nga ma soñ ndax liggéey bi ñoo ko bokk te wax dëgg yàlla bu ñëwee ci sayr ak ci bar yëpp dañu ci taxaw kon ñoo ko sant ko gërëm ci barke Sëñ Tuubaa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa jërëjëf waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf yéen waa Baolactu ñu ngi leen di ziar di leen sant liggéey dafa am solo ndax maanaam jullit bu nekk bu daa war a la muy def mu xool ba xam lan la koy dikkal lan la koy jural dañ ni bu fekkee sa mbokkum jullit daa am yitte nga xamante ni sa mbokkum jullit simple la rek mu am yitte nga bàyyi sa yitte dem sa ay yitteem ba yitte jooju faju suñu borom nee na yow danaa nekk sa yitte ba mu faju kon rawatina nag yittey Cheikhul Khadim kon loolu allahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axihi ndegam sa mbokkum jullit rek bu amee yitte nga nekk ca bu sottee suñu borom tamit dana sottal say mbir rawatina yittey Cheikhul Khadim yi nag yittey Cheikhul Khadim la nga xamante ni yitteem ji yëpp moo doon jëriñ xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee tamit ñëw giñ fi ñëw liggéey biñ fi liggéey maanaam kenn ku nekk dafay am maanaam fu mu la féete dafa am lu mu la jëriñ mooy defaru àdduna ak àllaaxira tey tamit saxaaba yi la nga xamante ne ñoom la ñu nekkoon àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéey ba lislaam taxaw fii egg fi mu egg jullit ñi am ndam liggéey boobu rek moom lañu mooy liggéey bi maanaam continue lu ñuy continuer la rek bu ko defee liggéey ba saxaaba yi doon ànd ak Yonent yi sallallahu alayhi wa sallam ñu daan gor dog seen bopp di dagg seen loxo di leen rey ñuy joxe seen bakkan ñun nag dañuy joxe suñu alal joxe suñu temps joxe suñu lépp bu ko defee la saxaaba yi amoon ñu nit ñu mën koo am kon loolu mooy liggéey bi lépp lu saxaaba mën a am ci liggéey ba mu daan liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën nañ ko am ci liggéey bi bu fekkee sa pas-pas yegg na fa sa yéene yegg na fa waaw ndax lépp mooy i'laa kalimatillah ndax liggéey bi bu sottee ci daara rek la jëm ak lu mën a xew rek ci daara la jëm daara jooje tamit tout tànkee ñu leen di yar ñuy jàng alxuraan jàng xam-xam buñ noppee tasaaroowaat ci réew mi maanaam di ngir lan li i'laa kalimatillah ngir yëkkati maanaam baatub yàlla bi nga xamante ne mooy lislaam loolu rek mooy liggéey bi loolu nag ku ci laal lu mu tuuti ak noo ci mën a laale rek rawatina nag nga dagg sa yitte yëpp ak yitte temps ni mu amee solo ci doomu aadama nga dagg sa yitte yëpp ñëw ci naaj bi dagg distance bu rëy a rëy ñëw maanaam ngir loolu
loolu suñu borom rek maanaam moo am fayam waaye tamit pay googu tamit sédd na si Cheikhul Khadim lu doy sëkk maanaam doomu aadama wala lu doy sëkk àdduna kon nañu sant bu baax di ñaan képp ku fi ñëw rek ak foo mën a fare ñi nga xam dañoo fare si oto yeeg ñi fare ca waañ waag ñi fare ci tool yeeg ñëpp ay mag ak ay ndaw ay soxna ñoom ñëpp suñu borom faj seen aajo. waaw mbooloo moom daal maanaam saa yoo xam ne jot nañu ndigal sëñ bi jàpp bis moo xam ngóob la moo xam bàcc la dañuy lijjanti oto boo xamante ni dañuy dem si gox yëpp waaye loolu laataa ñuy jóg nag dañuy waxtaan ak kilifa yi ñu ko seqal mel ne sëñ Mahmoudan sëñ Moutala sëñ Pape Kodelo ak jëwriñu Seexul Xadiim yi nekk ca dëkk ba kilifa yëpp la ñuy dem bind leen bataaxal yëgal leen ni dat sàngam la sëñ bi jàpp bu ñu noppee nag jël suñu oto dem ci dëkk àll yi nga xamante ne ñoom ñoo mën liggéey bi ren juróomi birle ak ñaari biis ba noppi dañoo mbooloo ma dafaa des ba ñu luyewaat beneen oto ci 250 000 maanaam pour mu mën a indi mbooloo ma fa des nga xamante ne ni booy xayma liy jógee Louga démb maanaam war naa mat juróom-ñaar téeméer dañ ko ëpp na ko sax waaye ci xayma rek maanaam war naa maanaam toll na ko ci góor gi jigéen. loolu pas-pas la rek tanaazaul mawta maa wal kullu minhum shajaa yabxi liqa aw yusraa li xubbi maahil xumami loolu la Cheikhul Khadim waxoon ci jës bi nee na saxaaba yi dañ daan njëkkalante dañ daan njëkkalante dee gi saxaaba yi dañ daan njëkkalante dee gi kenn ku nekk bëgg a des Badar wala Uhud wala si toolu xare ba ngir lan ngir bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñi tamit bëgg Cheikhul Khadim maanaam moo waral pas-pas bii nga xamante ne moom nga xamante ne kenn koo gis ku nekk da ngay jàpp ni maanaam moo la gën a xeet ci liggéey bi wàllu xéewal géeg yëpp amu ci lenn loo xamante ni maanaam lu indi jafe-jafe ndax lu ci nekk sunu dërëm ak sunu ñaar dërëm maanaam ak dërëm ak ñaar dërëm yi mur yi taalibe yi ak ñi nga xamante ni dañoo sopp sëñ Saaliwu waaye nag rafetlu liggéeyu sëriñ Sëñ Saaliwu ak taxawaayam maanaam moo fi nekk tonn ceeb la ñu indi ndawal indi ndox indi café indi suukar ak la war a aju sa ceeb ba te lépp maanaam murid taalibe yi ñoo ko joxe. waaw xam nga loolu moom sëñ bi maanaam ni mu yoree mbooloo mi jukkoom lay yore mbooloo mi maanaam ñi fi nekk ñëpp sëñ Touba moo leen fi indi te sëñ Touba moom jikkoom lay àndeek mbooloo mi bu ko defee ca loolee la ñuy jéem a roy rek jéem a ànd ak mbooloo mi ci sunu jikko maanaam te bañ a ànd ak ñoom ci seen jikko bu ko defee kenn ku nekk nga jàpp ni maanaam moo la gën kenn ku nekk nga jàpp ni li nga yéene sa bopp nga yéene ko ndax nit ki ak ngëm yàllaam du mat mukk feeg li mu yéene boppam yéene wu ko mbokkum jullitam loolu nag lu ñëpp war nañ see bàyyi xel loo sonn ci àdduna loo bëgg lu baax feeg li nga yéene sa bopp yéene woo ko sa mbokkum jullit mi nga jàkkaar lool maanaam doo ko am wala boo ko amee doo ko jëriñoo am naa yaakaar ni day samedi ak dimanche bu ñu si defee samedi ak dimanche incha allah bu ñu ñibbiwul dimanche sa ngoon bu altine dañu xëy ñibbi. dañ daan seetlu maanaam tool yi du gàtt maanaam daanañ ko jàpp ci ñaari fan wala ñaari fan nangam tey nag tool yi daa mel ni maanaam làpp dafa gaaw lool ba loolu sax kay mënul sax boo ko pare mënul sax 2 heures temps waaw loolu nag yenn saa yi maanaam lu ci ëpp mbooloo mi ñoo toll noonu ak seen pas-pas nga xamante ni maanaam buñ fi yàggee rek maanaam ngelaw nga xam ne mbàcc moom ngelaw da ciy am rôle bu rëy nga xamante ni buñ fi yàggee rek maanaam ngelaw moo ñu fi bàyyi waaye bu ngelaw amee na mu war a amee maanaam nit ñi moom gis nga sax duñu xaar ngelaw nga dañuy wut ay rat di upp ngir am ngelaw ñiy wër naaf bi fas yéene ko tànn maanaam wuutu ci maanaam jëriñ kon maanaam loolu mooy la ma waxoon rek yitte ji saxaaba yi amoon
maa yitte ju tol noonu tamit ñoom am nañ ko ci liggéey Cheikh Khadim waaw incha allah kontaan nañu baax a baax taxaw bi nga xam ne taxaw nga mbooloo bi yëpp rek parce que jëw moom dafa nekk loo xam ne dafa xaw a trop waaw kenn du nekk kenn du suñu gaay nekk yàlla mën na moo wax kon nag ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax ñaan nga yàgg suñu kanam amiin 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 ñaanal doolaay waaw ñaan suñu borom képp koo xamante ne ñëw na fi daal moo xam ndaw la moo xam mag la moo xam soxna la moo xam jigéen la moo xam góor la suñu borom yéwénal seen mbir ñëpp ñi jàng ak ñi bëgg a tukkeeg ñi am ab liggéey ak ñi bëgg a yëngatoo kenn ku ne la ngay yëngatu daal yal na ko suñu borom te loolu tamit maanaam am nañ ci yaqin ndax kenn ku nekk si ñun loo gàtt gàtt xam-xam xamal nga ni fii ku fi ñëw jëriñu fi waaye nag daa am confirmation bi mooy li sëriñ Cheikh moom sëriñ Saliou wax yàlla na wéraloo te yàgg fi nee na bu dul woon ak maanaam pas-pasu murid yi ci liggéey bi ci fii ñu koy defee ak liñ fiy fas te mën ko am comme loolu confirmation la loolu kon loolu rek mooy kon day daal doy sëkk xanaa di liñ ci waaw waaw Modou Mouride nag xam naa ni am na historien sax yoo xamante ni ñoo ma si gën a ay waaye 86 daal waaw 86 moom mooy date bi nga xamante ni maa ci lay ko sancoon mu doon sanc bu metti nga xamante ni amul woon yoon maanaam dama naan yoon wii ñu jaar nga xam da ngay jaar si tali ba yegg si daanaka maanaam loolu njëriñ la maanaam ki sanc daara ji moo ko xam ki sanc daara ji moom moo xam njëriñ ndax li mu fi daj ndax li mu daj ci maanaam ci yoon wi nga xamante ni lépp lu ñuy daj ci yoon wu naqari rek maanaam daj na ko ci gàttal lépp lu ñuy daj ci yoon wu naqari nga xamante ni da ngay féetal rek ba agsi boole ko ñàkk ndox sëriñ Cheikh moo ko sancoon waaye si ndigal sëñ Saliou nag sëñ Saliou waaw sëñ Cheikh moo ko sancoon si ndigal sëñ Saliou sanc boo xamante ni maanaam fekku fi dara waaye tey dara jiixu fi waaye bi dara ñëwee tamit da koo bokk ak ñëpp waaye bi dara ñëwee da koo bokk ak ñëpp waaw loolu mooy jërëjëf